Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Diomaye mi ngi yegsi si buntu kër maître Ablaye Wade discours citoyen non oto bi avancé oto bu ñuul la avancé waay waaw premier sécuritaire yaa ngi fi gendarme yaa ngi fi garde corps yaa ngi fi Diomaye mi ngi nii di yegsi waaw Diomaye mi ngi nii di yegsi moo Sonko président Diomaye ngi noonu di yegsi moo Sonko gaay sam na ngeen parlaat teel ma mbooloo bi tàkku na presque président et secrétaire généraux de la région de Dakar du parti démocratique sénégalais ñëpp ñëw nañu pour accueillir ki nga xam ne mooy le président Diomaye bi nga xam ne le président secrétaire général maître Ablaye Wade a donné directive ferme pour ñu votal ko waaw donc nag ñiy wër di wax naan Ablaye Wade fële la voté Ablaye Wade fii la joxe consigne lii yëpp ay fàq news la waaw ay koppar ñetti nit rek a dem waaw ñooñu nag jariñu dara waaw. waxoon naa leen ko maire muñ kontaan continué yaa ngeen jox maire muñ kontaan continué wax na ma ne ko doon waa sama gaay Ablaye loo ñu digal ñu def commando loo ñu digal ñu def président Diomaye président Diomaye président Diomaye président Diomaye président Diomaye président loo ñu digal ñu def gaay ci ci président yëpp le président Karim ko jël ko jàppale ko dem ay liggéey baa ngi comme noonu ma leen ko waxee woon président Diomaye ngi noonu Karim mooy Diomaye mooy Sonko na leer. ñun dañuy filmer rek dugguñu dañuy président Bassirou Diomaye Faye Karim mooy Diomaye bind leen ko na leer jëluma kenn bind leen ko na leer dem na ngeen partage woon leen loraat na leer Diomaye Faye waaw waxal yow président Diomaye El Malick Ndiaye. T'es venu avec Sonko la dernière fois, ouais. C'était pour ñaari nit déjà remercier la
ci soutien bi nga xamante ne PDS fësal na ko jëmale ko ci suñu candidature ci élection yi war a xew suba te muy soutien boo xam ne ci PDS rek dañ ko mënoon xaare ndax appareil bu mu nekk histoire bu mu am ak dimension leaderam soutien au PDS amul mukk même valeur bi que beneen soutien ci biir champ politique Sénégal ñu jàppale nag li nekkoon yéene PDS ci élection bii ak Sénégal PDS xool na ba jàpp ne ci ñun ñoo gën a méngoo ak lu mu bëgg a doxal ci réew mi ñoo jàppale ñu ci loolu ñu leen ciy sant bu baax a baax di leen gërëm